asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara mu ñu nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew ak mbokk yi nekk ci pàngoy mboor yi te dinu bàyyi xel di nuyu Sanjañ Sey muy ñiy commentaire ci YouTube bi mbokk yi nag tey dafa am lu ma seetlu te jàpp naa ni xëy na bu ma ko waxee ñu bari danañ ci bokk ak man aw gisin loolu moo di lan moo di sunu réew mi di Sénégal dañoo wax ni moom na boppam ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-benn fukk waaye ma seetlu ni sunu xàll yi sunu yoon yi sunu xàll yu yaatu yi sunu barab yi te mooy li tubaab di wax rue ak avenue ak allée ak place yi yépp mbaa yu ci bari turi tubaab yi nu notoon moom lañu yor bu fekkee am na yuñ ci soppi sax tudde ko sa Sénégal nit ñi tàmm nañu tur yu njëkk yi ko tuddee woon tubaab yi ba moom dañuy jëfandikoo mu am ci ñooñ seeni tën mi ngi fi tën mooy statut boo demee Dakar ak Rufisque ak Ndar ak Kaolack ak Ziguinchor da nga fa fekk yoon yu bari turi tubaab yooyu lañu yore wala ay barab muy ay plage wala yoon yu yaatu yi muy ay avenue yor turi tubaab yoo xamante ni moo xam ay colon la ñu woon ay notaakon wala déet loolu yi nag tubaab yi fi nekkoon notoon nu jamono yooyu ku ñu gërëm wala ñu bëgg yow rek tudde la mbedd soo demee ci téere bi Faidherbe bu bind te tudde ko le Sénégal la France dans l'Afrique occidentale su ma juumut le Sénégal la France dans l'occidentale française te ñu móoloon ko ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom téere boobu Faidherbe bi bind 1895 lañu ko móol waaye boo ko dee dawal maanaam boo ko dee liir da ngay gis ni ku tubaab yi mas a bëgg yow rek tudde nañ la mbedd wala ñu tudde la barab loolu yi nag dafay lu war a deñ moo tax ma ni nag naa ko indi ci penc bi ngir yéen ñi ma ëpp xam-xam ak xalaat ngeen indi ci seeni xalaat danaa ci indi ñi ma ca xam am na ci ñooñ am na lu ñu doonoon li tubaab di wax seenu titre indaale nañ ko am na ñooñ xawma lu ñu doonoon bu ko defee nag nu xool nan la ñuy def ba seen tur yooyu ñu jële ko fi mbedd yeeg barab yeeg ak mbedd yu yaatu yi muy avenue yi ñu tuddee ko
doomi réew mi di ay sénégalais. dinaa ko tàmbalee boo demee Ndakaaru rue Félix Faure ma nga fa. Félix Faure doonoon na njiitul France, doonoon na président France. moom mi ngi juddu fanweeri fan ci weeru janvier atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak ñeent fukk ak benn, le 30 janvier 1841. mi ngi faatu ci fukki fan ak juróom-benn ci weeru février atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent, le 16 février 1899 la faatu ca France. mooy président France bi njëkk a faatoo ci biir dalub njiitu réew ma muy Champs-Élysées di wala Élysée di dalub président de la République bu France. mu doonoon koo xamante ni ak faatoom doyal na war lool, ndax jabari jàmbur la woolu ca pale ba doon séq ak moom far faatu ci kaw ndaw sax. mbokk yi kooku lan lañ ko tuddee am mbedd ci Ndakaaru, wala boog ña ko doon tuddee booba dañ noo yilifoon tey noo yilif sunu bopp, kon war na noo mën a dindi turu Félix Faure woowu te tudde ko doomi réew mi. boo demee Ndakaaru itam da nga fa fekk mbedd mu ñu tuddee Alfred Goux. Alfred Goux mi ngi juddu ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn 1876 ci dëkk bu ñuy wax Réole. moom doonoon na meerub Ndakaaru ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak juróom muy 1935 ba ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom muy 1945. moom moomu di Alfred Goux këram la ko benn Guinéen fekk rey ko ci weeru avril atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett avril 1948 la ko ab ressortissant guinéen faat ci biir këram. André Lebon boo demee Ndakaaru ñu ngi ko tuddee mbedd. André Lebon mi ngi juddu ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent faatu ci atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak fanweer ak juróom-ñett 1859 la juddu 1938 la faatu. moom ab jàngalekat la woon, nit ku doon politique la woon, homme politique bu français la woon. doonoon na député itam, doonoon na itam ministre des colonies, doonoon na it administrateur société. moom bokk na ci ñi nga xamante ni bii ñi noté woon ci Afrique ci la bokkoon. André Lebon boo demee Ndakaaru mbedd muñ ko tuddee dégg nga ko fa fekk. Armand Engrand boo demee mbedd biñ ko tuddee Ndakaaru di nga ko fa fekk. moom Armand Pierre Engrand mi ngi judd ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñaar faatu ci atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-benn fukk ak ñeent 1892 la juddu 1964 la faatu. doonoon na meeru Gorée, doonoon na meerum Ndakaaru ci atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak fanweer ak ñeent 1934. baayam doonoon ab métis.
ay cosaanam di si ñaare yi nga xamante ni ñoo nekkoon Gorée kon njaxas la woon. maamam Pierre Engrand boroom alal la woon, amoon ay gaali géej ay bateau, armateur la woon, ab yaxantukat la woon itam ci Joal Fadiouth. soo demee Ndakaaru di nga fa fekk rue buñ tuddee Balaye. neewal Égine Balaye judd ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar 1847 faatu ci atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak ñaar 1902. moom Balaye moomu moo doon ñaareelu gouverneur général bu AOF, ndax AOF bañ ko sosee par décret ci fukki fan ak juróom-benn ci weeru juin atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom, le 16 juin 1895 lieutenant Chaudié dañu fi njëkk a fal mu doon gouverneur général. waaye wopp joo xamante ni bii amoon na Sénégal muy gas ñu di ko wax fièvre jaune, ba mu amee ca la daw abandonné postam moom lieutenant Chaudié ñi nga xamante ni bii moo yóbbu woon Samba Laobé Penda Bourba Jolof, moo ko àtte ci conseil privé ñaari fan ci weeru janvier atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn, le 2 janvier 1896 yóbbu ko Gabon. Balaye mii moo ko wuutu doon gouverneur général ci atum junni ak juróom-ñeent téeméer 1900. moom moomu di Balaye ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk doonoon yabaloon nañ ko mu doonoon ab délégué ci conférence internationale bi ñu doon def ci Bruxelles ngir xool nañ leen fi jëlee njaayum jaam. moom mu ngi faatu ca Ndar. feebaru ngas boobu nga xamante ni moo tiitaloon lieutenant Chaudié ba mu daw, moom mu ñëw wuutu ko, feebar boobu di ngas moo ko rey ci atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak ñaar 1902. soo demee Ndakaaru di nga fa fekk mbedd mu ñu tuddee Brière de Lille. Louis Brière de Lille juddu ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar, faatu ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn. 1827 la juddu, 1896 la faatu. moom général la woon ci administration coloniale, doonoon na gouverneur bu Sénégal di ko dale ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn ba ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn. doonoon na gouverneur bu Sénégal de 1876 ba 1881. moom moomu di Brière de Lille jamono yi muy nekk gouverneur bu Sénégal booba Lat Joor fekk nañu delloo ko nguuru wala nammeelu Kajoor gi. moom moo yabaloon Boel Moctar Seck mu ñëw kër Amadou Yàlla ngir mu tóorloo ak Lat Joor, maanaam ñu signante ak Lat Joor convention saxaar gi waroon a bàyyi ko Ndakaaru ba Ndar. kon at moomu mu faatu di 1896 ci la juddu Gaston Berger mi ñu Abdou Diouf tuddee daara ju mag yi nekk Ndar muy université Gaston Berger. Gaston Berger ab jàngalekat la woon, ab philosophe la woon, boroom xam-xam. waaye lan la defal Sénégal
lu sëñ Maxtar Ndumbe Diop defalul Sénégal, lan la defal Sénégal ci xam-xam lu Xaari Amar Fall Pire defalul Sénégal, wala la mu njàngum tubaab moo tax ñu dem tudde ko université boobu ci Ndar, bàyyi sunu borom xam-xam yi nga xamante ni suñ ci doon lim ba bët set du jeex. xanaa kële daa jàng tubaab te moom biñ ko koy tuddee ci atum junneeg juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñeent fukk minutes, ndax université Gaston Berger 1990 lañ ko sanc. kon amoon nañu ay doomi Sénégal yoo xamante ni bi mënoon nañ leen a tuddee daara jooju ñu tuddee Gaston Berger. Bruyère de Lille moomu nag wax nañu ni maanaam am notaakon bu bon la woon, ndax bi mu fi nekkee ci mbirum lempo galak ak mbirum militaire jëloon na ci dogal yoo xamante ni français yi nga xamante ni ay français la woon ni moom sax ànduñu ca woon. kon lu ñu ko tuddee mbedd ca Ndakaaru ña fi nekkoon tudde ko ba nu jotee suñ bopp lañ ko war na dindi. soo demee Ndakaaru da nga fekk mbedd mu ñu tuddee Béréngé Ferroute ca Ndakaaru. Laurent Jean Baptiste Béréngé Ferroute judd ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak fanweer ak ñaar 1832, faatu ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer 1900. moom ab fajkat la woon bu daan opéré ak chirurgien la woon, ci marine France la nekkoon, bindkat la woon itam. am na ay mbind yu jëm ci li ñuy wax maladie tropicale, bind na ci lu baree bari. moom itam defoon na ak étude ci population Casamance. soo demee Ndar di nga fa fekk Rue Blanchot. François Blanchot mi ngi juddu ci atum junni ak juróom-ñaar téeméer ak fanweer ak juróom. moom mag la woon lool, mi ngi faatu ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñaar 1735 la juddu, faatu 1807. ab officier la woon général, doonoon administrateur colonial, doonoon na gouverneur bu Sénégal ñaari yoon. ku daan aar Ndar la woon ak Gorée nag, ci cong bi nga xamante ni bii anglais yi daan nañ leen ko song. kon koo xamante ni bii 1735 la juddu woon, faatu daanaka 1807. boo demee Blanchot, Louis Blanchot ca Ndar di nga ko fa fekk. soo demee Gorée ak Ndar itam di nga fa fekk mbedd yu ñu tuddee Bouffère. Stanislas Jean de Bouffère mi ngi juddu moom itam ci atum junni ak juróom-ñaar téeméer ak fanweer ak juróom-ñett, faatu ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak fukk ak juróom. 1738 la juddu, faatu 1815. doonoon ab bindkat, woykat la woon, ab poète. doonoon na gouverneur bu Sénégal, doonoon na yilifoon na Gorée. ku taxawoon ci nguuru France gi fi nekkoon la woon itam. duuraloon nañ ko it nii ku daan forot daakaandey werek ji daan ko yóbbu France ak or bu bari, lëkkaloo woon ak signaare yi nga xamante ni ñoo nekkoon Gorée, lëkkaloo woon ak ku siiw kuñ daan wax Anne Pépin,
moom ci atum 1878 ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru décembre la daw génn Sénégal. mbokk yi kon foofu laa koy yemale. dinaa ñëw ci ñaareelu épisode bi ndax fas naa ko yéene topp ñi ma ci xam ak li ñu doonoon ngir sunu njiit yi xoolaat yëf yi, tur yi fi nekk te doonoon ñu ñëwoon doon nu not di jël sunuy alal di yóbbu, ñu jéem ko fay jële te def fi tur yi saa Sénégal. maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen dox daje ci ñaareelu pàcc bi muy deuxième épisode bi.